waa docteur doo wax ak man soo ba léegi yaa ngi sa ngéem la la résultat yi joxe gars yi ma boog dama tiit fi mu nekk nii. ah Ndeye sincèrement li ma lay wax moom du la neex de vraiment. waa docteur waxaat rek xam naa soj bu métti bii kese la temps moom soj damaa sonal trop waxaat rek soj moom garaawul moom loolu mën naa ko faj. ah Ndeye lii kay bu nekkoon soj kay xam nga ne garaawul moom en tout cas daal bi ma xoolee ba xool Ndeye gis naa ni que dangaa biir. wuy sama Ndeye yàqu naa ay xaman naa ko ay Ibou Soulard ay waay Ibou Soulard fa ma toppee wuy wooy. ah Ndeye da ngay muñ rek te gëm yàlla peut-être erreur kese la waaw xale bi nag sa doom la vraiment xaw ma ko Ibou Soulard na may xale bi sa doom la waaw incha allah bu neex yàlla lépp lu ci war rek man dinaa ko def. ay docteur dimbale ma ñàq biir bi. yow Ndeye ku ma yab nga danga ma ta dégg ñu ne man dama yàq biir xale bi sa doom la wax te nenga ko wasin dégg nga lu ma la wax. ay docteur du loolu bayam Ibou Soulard la te wala kaana la. ay Ibou yàqat Ibou yàlla nga dee xale bii ay man ki yàq na sama àdduna ku ne woon 31 décembre kaso la may fekk dama ko gëm. ay man toj naa dëkk bi nii ndar daw xale ñii ëmbal naa leen ñii yóbbu nañ leen kaso li ma def ren nag ëpp naa nag vraiment. sergent dama bëgg ngeen jóg jël oto bi ngeen wërale ma Ibou Soulard laa wax fépp fu mu nekk Sénégal da ngeen ma ko andil fii dégg nga lu ma leen wax naa leen ko nag. d'accord commissaire Ibou Soulard moom dañu rëcc danañ ko wëri nag loqati ko andi ko fii nii. ay gannaaw baal ma Ibou dama xaj la moom andi woon foofu noonu. dama ne nga tëj sa làmmiñ sama xaalis da ngeen ma ko fay yow di crois que njëgu 150 000 francs dinaa la ko bàyyi day yomb. sëñ bi demal nga liggéeyi xoolal dossier bi ba pare famille moom aw ma leen la may wax ak moom bàyyi ko suñu loxo dégg nga incha allah dinañ ko réglé. sergent kay jël famille nga yóbbu ko ci prison c'est le numéro 4 bi vite fait. salaamaaleykum waaye awa lay def fii bu ma wax ne ma que ni Ibou Soulard dalaa boole ci liste bi kana xanaa de. billaay roqi maa ngi ci liste bi de moo tax maa ngi nii kaso man nag restaurant la ma yóbboo commandé ba pare daw fu mu nekk nii ba restaurant bi ma indi kaso nii nee naa ko fay valeur 150 000 fa laa koy jëlee heure bi nga xam ne moom laa yaakaaroon bu di ko mbaraan far mu mbaraan ma andi ma kaso nag far. kon de ñoo bokk. man tamit restaurant la ma yóbbu mu commandé ba pare ne dafa fàtte xaalisam kër ga ma yëkkati 450 000 fayal ko mu ne da koy multiplier par 2 mu nekk 850 000 xaw ma keroog laa gëj a dégg keroog laa gëj a gis borom xaalis bi nag moom andi kaso nii. salaamaaleykum maman c'est la police. soxna si man lu ma def mag laa. lu ma def sama kër gi laa toog mu dikku ma Allah war a def tamit nag. maman defoo dara de sa dooma def Ibou Soulard laa bëgg a xam fan la dugg nag waaw. Ibou lu mu defati encore Ibou de dell gisuma ko fan yëpp maa ngi koy woo jotuma ko téléphone xaw ma nag fan la dugg nag waaye wallaahi gisuma Ibou. maman talu ma wax aw ma temps bu may perdre wax ma fan la Ibou Soulard dugg sinon yow yaay laay yóbbu kaso tëj. soxna si wallaahi gisuma Ibou. woo naa ko ba sonn jotuma ko xaw ma fan la dugg gisuma Ibou. da nga dëgër bopp waa baax na takkal say bagage kaso ngay dem. ay Ibou Soulard ci loo ma dugal nii ay xale bii ci lu ma dugal nii ay lii fi ma koy waxee. salaamaaleykum sama doom naka nga def waaye mama lay def fii amul neexal baat say ma ñëwoon sa kër dama tey di ma xas di ma xànc waaye tey nag ñoo bokk même kaso. dinaa la yëkk lu mel ni xamee tey di nga def ci kaso bii ba ngay dee doo ko faat. voilà affaire yaa ngi soog a neex nag ndakam yaayam moo ñëw kaso lu naqare tuut ma mairie bii de ñàkk kersa gu ñàkk kersa ak greffage bi mel ni pileb nekk tey ngay xam ne nag ay jigéen nga ko fekkal ci biir kaso bi. waxal rek su ma ñëwoon sa kër gi naa ma daal Dakar
waxal boo waxee piip ma dóola fi ba ngay bëgg a dee. ay man ku waxoon ne ma 31 décembre day fekk ba ëmb duma ko gëm. ay Ibou Soulare Ibou mooy xaj kii may mbaam kii may defe yaa dëgg-dëgg kii de ay su ma gisaatee billaay su ma la gisaatee di nga xam fii neex na fii kalam na trop man nag moom vraiment moom li ma def ëpp na ren waaye sama 31 décembre de neex na de bii de moom neex na moom. allo waa Zo waa naka la maa ngi jàmm alhamdulilah waa génn naa kay génn naa kan plainte sama yaay yii affaire yi nag jaxasoo na nag sama yaay man tëj allahu akbar ay man fu ma jëm nag. asalaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ bi la nga bëggoon man la Ibou Soulare ko yaay Ibou Soulare yow yaay sàcc bi triant bi band bi dama xaam bi yaay imbécile bi yow. soxna si seq ma yow ay saaga dégg nga lu ma la wax respecté naa la trop nag wax naa la ko nag dama ne jugal fi laa la wax sàcc nga triant nga band nga laa la wax maa ko wax maa tay dala naqari. soxna si réglel ma duma sa morom ngay manière ne demee ni golo. yow man ngay wax golo en tant que policier nga may wax golo yow de jàppale si kaso bi ngay dee yow ci kaso bi ngay dee du ma la may ñeex nag sergent Ibou Soulare moo ngi nii kay li jënti affaire am. yow yaay délinquant bu téye gaay di ëmbal di sàcc seen xaalis yi di jaay am fit waaye da nga xam ne fii mooy mbax na fu mu nekkee benn doo ko defati yow. laa ilaha illallah wala ci Ibou tamit nag yéen tamit nag policier nga en tant que policier nga mbéj ko non man moom yéewu naa fu mu nekk nii man ma xaaral ma daw moom. man nga ma tëj mais amoo droit di ma mbéj dégg nga ma la wax sama lex yi nii du ma may kii que ce soit ma di ko mbéj wax naa la ko nag sama kan gi di benn doomu guro. pour da ngaa réew waaye fii ba fu nekkee di nga xalaat bu baax. kii kay du Ibou kese rek matt gi baadoola bi wala kaana bi triant bi sàcc bi yow xam nga ne ba àddunay neex sa kanam nga bëggatuma koo gis yaa bon waaye sama ak yàlla na dal ñëw nga kaso nag ñun ñëpp nañ bokk nag feete 31 décembre fii kaso waxtu jeex tàkk. ay Ibou lii la ko fi jar Ibou indi nga ma kaso indi ñaari xale jigéen ñi kaso indi sa bopp kaso lii la ko fi jar 31 décembre léegi ñun ñëpp ngi kaso lañ ko dara feete nii rek nag. ay yaay yow yaa ma jaaxal mais su nekkoon ñoom nga bàyyi ma ak ñaari xale jigéen ñi ñoom dañoo ñëwoon pour mbaraan ma mbaraan leen mbaraan la xool ko gimiñ ko bon gi yow am nga loo wax yow ana góor ak mbaraan ñàkk fayda ba nga de ñàkk classe yow bu ma xamal ne yoroo tus du ma dugg ci yow kese rek matt gi nga doon. chers abonnés chers membres ak képp ku seen vidéo bi j'espère que histoire bi neexoon na leen donc maa leen souhaiter une bonne année de prospérité de santé totale de bonheur ngeen passer une excellent Noël ñu ne ma gën a xam à plus à déwén incha allah.